ñun fa lañ jógee sax parce que Pape Diouf fa la demoon doon lañ jaale gis nañ artiste bu mel ni Abou Thioubalo am message bu important bu mu lancé moom mooy que ni Aziz moo fi jógee mais ay yaayam ak ay rakam ñi ngi fi te Aziz dafa leen doon dimbali donc ñi Aziz doon liggéeyal yëpp bu ñu fàtte loolu ku ci mën chaque fin de mois wala loolu mën a jàppale nga jàppale famille bi noonu ban noo déggee loolu ak ban message. artiste moo saytaane niti showbiz moo saytaane niti showbiz moo bon muy man di keneen ak keneen ba Aziz di dund xalaatuñu woon ni sax dinañ ko woo téléphone wala dinañ xool Aziz ci lu mu ne Aziz di nekk ci àddina duñ ko xalaat ne Aziz kaf mi ci àddina kenn laa gis Aziz di ko feccal muy Kumba Gawlo Pape Diouf Aziz ak Tarba Mbaye Pama Dieng damay gis artistes yoo xam ne dèjà dañuy ñëw di ne ñu ngi diggante Aziz 24/24 di taxawaay bëgg waaye taxawaay boo xam ne taxawaayu affaire showbiz la man góoma loolu nit ki ba muy dund da nga koy nawloo def ko sa rakk parce que loolay àddina man ni mooy seeni sama wax neexul parce que Aziz xale la dafa toll ci digg àddinaam ci digg ndawam suñu borom jëlee ko fi année bu metti yàlla jëlee ko fi ni nit a ko fi jëlee man du ma ne yàlla ko rey nit a ko fi jëlee nit a ki noppam léegi yàlla rayatu ray yu métti yooyu yàlla du la bind ba pare di la créer ray yu métti yooyu jam ci bopp jam ci biir yàlla melul noonu yàlla bu la day teg feebar bu ndaw nga taab wala wala kurobët wala diabète wala mu teg la AVC nga dee mais dee yu métti yooyu suñu borom xeeyu ne ci génn ci loolu suñu génération te suñu borom duñu seetaan ne nit dina rey nitam te kenn xamul la ko rey yàlla dafa nëtt duñu seetaan ak suñu xol ak ni ñu bindoo ak jëfin gu ñaaw ñun jëfin gu ñaaw moo tax ñu rayante bu métti bii parce que bëggantuñ suñu ñu ngi yàqante ñu ngi waxante lu ñaaw suñu borom rayatul ñun ñooy xool ñu rayante suñu biir mujjub jamono la ne muy axru jaman lañ ne maas yaa ngi nelaw da ngay xool mënoo liggéey bëgg a nelaw mënta ne essayé comme daan nit mënoo nekk sa nit ak nit mënoo nekk sa nit nga nekk nawleem nga jël paaka di ko jamate kon yàlla day seetaan xool nit ki ni muy jëfante ki moom nitam kon nag yàlla dafa nëtt suñu bopp xanaa xamoo des na yeneen rey ñun bu barke alxuraanu karim bu ñu laabulu suñu xol yi amuñu yërmande nekkuñu benn di nga gis nit ku lekk nit ci teg ko ci coob ko baxal ko lekk bu gaaw parce que yàlla léegi dañuy seetaan parce que suñu melokaan moo ñaaw suñu jëfin moo bon su nekk ci internet bi waxante lu ñaaw defante lu ñaaw yàlla dafa dem ba ñun dañoo jéppi dañoo neutre seetaan ñun suñu biir nu ñuy defante tubaab ñu tax ñoo nekk ci internet di waxante lu ñaaw xool tubaab bi dañuy kaf TikTok pour kaf la léegi dañoo jëlee foofu xawi viu jàmbur xawi sutura yàlla nag sàkk nit i doomu aadama amee cër ni doomu aadama amee sutura nga jël nit ak ni mu mel ngay xaawi suturaam mënoo dund ba yàlla du xaawi sa sutura bés du ñëw ba yàlla du xaawi sa sutura mënut a nekk ci àdduna mënoo xaawi sutura jàmbur yàlla def guddi def bëccëg ba def sutura yow nga ne yàlla guddeem gi dañ koy dindi bëccëg bi dañ koy dindi léegi man maay taxawaay yàlla ñëw xaawi sutura doomu aadama mënoo fexe ba yàlla du la seetaan mënoo fexe ba sa bés du ñëw sa sutura génn ci àddina may xelal di conseiller famille Aziz nañu noppi bàyyi wax ji waaw nit bu génne àddina ëmb juróom-ñeenti weer nekkoon seen reen yat bi dal ko mu tax nit ñi xam leen mu tax si am na ñu bari ñoo xam ne mosuñoo gis yaayu Aziz ci dëj biir bi lañ bëri profité gis yaayu Aziz di ko yërëmtu moom itamit na xam ne ñàkk na lu mu dul amati muy doomam na noppi te kurusam dugg ci néegam di ñaan Aziz sur internet di ngeen dimbali ko suturaal ko wormaal ko mag la loo ko wax la loolu lay wax yéen ñi doomam yéen ñi ay magam yéen ñi ay rakkam yéen ñi ay ñi dëkk ci moom dëkk ak moom seen yaay gi génn mi ngi salfaañe boppam ci internet bi ñu ngi koy wax lu war a wax am na lu ko métti loo xam ne bu nit ñi demee lay xam ne ñàkk na lu mu amati ci àddina muy Aziz nga xam ne reenam la muy xaritum di lépp lii nag neex na ku nekk gi génn naan ko ma dimbali la déedéet yaay sama yaay nga sunu maam nga ñàkk nga loolu amati ci àddina tekkal say baas say doom nga yeddi leen ne leen Aziz dem na yëre fi nekk bu leen basé wu ci dimbali doomu aadama bu leen basé wu pour ñu leen di ketal loo leen am ci àdduna ñàkk ngeen loolu amat ci àdduna muy Aziz seeda yàlla kii def lu baax na def lu baax man gëwuma nit ki def lu baax di ko wane télé gëwuma nit ki baax di ko ketal day nduru ñoom suñu borom mi ngi leen di suturaal ba heure bi yàlla ngi leen di suturaal ba heure bi ñii si deew Aziz bi seen àdduna mënuñu cee baax ci àddina mënuñu cee am kër mënuñu cee am xaama mënuñu cee am rand parce que ki ñàkk nañ loolu amati ci àddina mu ñàkk nañ Aziz boo xam ne moo nekkoon seen reen bu leen joxoon
1 milliard waru leen a saf bu leen joxoon ay milliards waru leen a saf parce que ñàkk ngeen loolu amati buñ indiwoon Aziz jàpp leen ni naaw leen fecc leen parce que seen doom moo ñëwaat alal du dara ñi ngi def ket ñi ngi def lu baax mais ci sutura ñi ngi dimbale nit ci lu baax mais ci sutura mais jamono nag moo tollatul foofu sutura amatul ngir yàlla amatul kii li mu ñàkk moo gën a rëy alal ñàkk na lu amati bala goo xam ne ñàkk lu amati na ñëpp dem nga tàppe télé gis sa doom nga dugg YouTube gis sa doom yaay di nga jooy loo mës a jooy mais yàlla nga am xolu muñ goo xam ne julli nga ko ñaan nga ko wéedir nga ko ñaanal sa doom ji nekk bii suuf xamul lan la fay fekk ci àddina xamul lan la fay fekk ci àddina xamul lu fay daj ci àddina yow mi yaayam jiitu ko ci àddina mag ko xam ko ci àddina téel sa kurus yéen ñi magam yéen téye seen làmmiñ yéen ñëpp ko Aziz ndey ak baay bàyyi leen seen wax ju bari ji bàyyi wax ju bari ji seen rakk ngeen ñàkk bu leen ko def showbiz bu leen ko def yëfi ñàkk fayda parce que ñàkk ngeen ko dul amati ci àddina muy Aziz nekkoon seen reen nekk seen lépp toggul leen ngeen defal ko salaatul fatiha ngeen ñaan ko yàlla xaaree ko àjjana wala balaa lii am wax ci dina dégénéré dina egg fu mu war a egg nit ñaa ngi ciy wax lu leen neex nit ñaa ngi wax lu leen saf nit boo nekkee ci àddina amaan na tey ñu xamal la lu ñaaw nañ ko nëbb parce que yàlla sutura la bëgg nga dem ba génn àddina ñuy sudd seen mbóot di wax ci lu ñaaw kon nag teel leen a patt lii teel leen a tekki baas yi ñiy jaale ngeen jaal li ngeen di jaal internet yi ngeen toog seen kër ngeen réglé seen biir kër xam ne kii dee na nekkatu fi soo bi ngeen dimbali famem dimbali yaayam mag loo ko dékkaloo loolu lay wax loo ko wax loolu lay wax mère bi jànd xëy na kenn xamul la lay wax day wax nii rek may xelam dem ni mu yàgg yéen ñi ay mbokkam ay doomam nee na tëj dina ko ci néegam ne yaay téel sa kurus bu àjjama jotee ngeen daaxu nag dem ñaanal Aziz fa mu nekk yàlla xaaree ko àjjana moo gën fecc ku ne di ñëw ñii ñëw indi la doom bi indi la kii bi yaay day neex mais bu ñëpp ñëppee di nga xam ne ñàkk nga ko dul amati yërëm naa la ñëwanta naa la parce que yaay nga maam nga sa doom bi taxoon ñëpp ndaw loo la sa doom bi taxoon ñëpp xam la sa doom bi taxoon ñëpp ràññee la moo génn àddina yaay rek léegi nga ba internet yi yéen ni mag la yéen ñii jël ngeen bàyyi koo jël yéen ñii jël ngeen bàyyi koo wax loo parce que mag la jànnaxe na yéen ñii doom ay magu Aziz yu mag yi rakku Aziz yi noppi leen ngeen noppi nga xam ne ñàkk ngeen koo dul amati ci àdduna muy Abdou Aziz ñàkk ngeen ko ngeen defal ko ay ñaan yàlla defal ko sutura yàlla xaaree ko àjjana. communication bi nga def nii wax dëgg yàlla macha allah c'est émouvant te lu am solo la donc bëgg nañ bu baax a baax Pawlish si kàddu yu am solo yooyu noonu ñu tëjee rek ak mariage bi nga xam ne fan yi moom moo occupé la toile.